الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغال بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغال بفروض وسنن. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di dalal ci seen chaîne YouTube bii di Al Maarif TV. yi ñu ñëwoon fii ci Touba Fandène ziar si woon suñu sëriñ muy sëriñ Dame Bousso Ahmadou, fas yéene woon a waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi. kon sëriñ bi dañ koy jox kàddu gi rek mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين. jërëjëf Sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu bu baax tey nuyu mboolem waa Al Maarif TV, di nuyu seen kilifa bu baax bu tedd gi, di suñu kilifa tamit Serigne Cheikhouna Sëñ Abdou Lahad, nga xam ne wax dëgg lii ci ndigalam ngeen ko taxawale. yàlla na yàlla yàggal ko fi te wéral ko. ñu di la nuyu bu baax te di leen dalal jàmm ci barab bu tedd bi. jërë ngeen jëf. incha allah ngir wéyal waxtaan wi rek ngir tàmbali, muy mel ni seetlu nañu fan yi njiitum réew mi génn fii ab génn boo xam ni doon wax ak askan wi, muy mel ni jël na ab dogal boo xam ni mooy toxal élection yi, muy wote yi. muy mel ni ñoo ngi ko waroon a def le 25 février mois bi ñu nekk, mel na ni toxal nañ ko ba le 15 décembre. mu am ay yëngu-yëngu yu bari yoo xam nag am na, nit ñi xaw a jaxasoo lool ba fan yi xawoon naa nu mu tuddati. léegi sëñ bi loolu daal ci lañ bëggoon a xam mbir moomu noo ko gisee. bisimilah. jërëjëf. xanaa di masawu Sénégalais yëpp ci njëlbeen rek, ndax nekk na loo xam ne maanaam jàpp naa ne Sénégal xamu ko. ñenn ñi sax ñi ngi wax ne mos na fee am, waaye xëy na bam fi amee tamit ak bii am nii dañoo wuute. ni nga ko waxee, génn na wax ne dafa am ay coow yu am ci diggante waa Assemblée nationale ak ñi nga xam ne ñoo yor ëttu attekaay bi gën a kawe ci réew mi, muy waa conseil constitutionnel. nee nañu ñoo am ay coow. xam naa danaa ñëw ci loolu, am ab laaj bu ma ko ci yóbbante bu dee dina déglu wax ji. wax ne tamit dafa am ci ñi bokk koo xam ne nee nañ dafa am ñaari këyitu réew yu bokkut, maanaam ñaari nationalité. waaye coow li mu wax ci diggante ñaari kër yooyu loolu wax dëgg ci li ma ci gis du luñ mën a teg ci loxol aw askan moom. ndax bu fekkonte ne maanaam dañ ne député yi nekk assemblée ñoom dañoo am ak jafe-jafe waa conseil constitutionnel, su boobaa danañ ko mën a wax. waaye mbir ma nam demee dëgg-dëgg mooy ay nit ñu bëggoon a bokk, te la tax bokkunu li ñuy tuumaal kenn ki ñu wax ne daa bokk te am ñaari nationalité moom lañ koy tuumaal ba tax ñu génne ko ci yëf yi. ñoom ñoo dem assemblée daan ne dañuy tudd mbirum ger ci diggante attekat ya ak ab candidat. kon loolu day mel ne ki diggante ab candidat ak ab candidat la.
loolu nag boo ko bëggee teg ci loxol nit ñi ba tax nga ne da ngay dàq ay élection man laaj bi may njëkk a samp mooy ndax ger day doog am ci réew mi ndax ger dafay soog am yaakaar naa du tey lañ fi mos a wax mbirum ger ci Sénégal ndax bañ ko daan wax tax na waa assemblée autosaisiru daal di créer benn commission d'enquête ngir wax ca loola yàgg na fi am yàgg nañ fee tuumaal tamit ay jëmm ne dañoo jël alali réew mi ndax mos naa tax assemblée nationale wax ci wala ndax mos naa tax président bi ci jëm boppam loola yittil ko ba tax mu def discours à la nation ne wax ca lu mel noonu ngir ñu lijjanti ko ba bu yàggutoo dara li fi mujj muy jafe-jafe Covid-19 bi mu amee ñu tuumaal ci ay nit ne dañ caa jël ay alal yu bari lañ wax ne moom lañ ca sànq loola waroon a dellu ci askan wi loola rek jaroon na def discours à la nation wax ci waaye ba fii ñuy wax ak yéen déggaguñ ko mu wax ci dara te moo ne day moo fi toogoon ca bañ koy soog a jox réew mi wax ne moom du protéger kenn koo xam ne dangaa am lu dox sa digg ak yoon yegg ca sax wax ne du fal mbokkam waaye yooyu yeneen détail la te ginnaaw bi gis nañ fi kum bokkal koo xam ne askan wi nee nañu ci li ñuy wax nee na lañ wax ne moom la jël bu ñu ko séddale woon nit ñi kenn ku nekk dana am téeméeri junni wala téeméer ak lu teg ci niñ ko xaymaa kon loola bari na waaye ndax loola taxoon na mu def discours à la nation déedéet ndax booba mbir mi favorable lu jëm ci wetam su ko defee nag moom ci jëm boppam wax dëgg yàlla man ci sama gis-gisu bopp bu ma sañoon dana bàyyi sénégalais yi nga xam ne mi ngi leen di fonto ndax wax dëgg yàlla am na ci loo xam ne yàpp aw askan la ñàkk leen a jox cër la bu dee mbirum candidat bee moom mbiram yomboon naa lijjanti moom ginnaaw dafa am lu ñuy tere tam def ko dañ koy génn ci course bi rek mu bañ yàq dara coow li ne teg ba noppi la war ci moom ci wàllu yoon ñu def ko foofa tamit la tax yoon mat a jël ay responsabilités am sëñ bi natt leen jëmm jooju buñ ko faloon nga xam ne moom daa wax lu dul dëgg sénégalais ne leen man benn nationalité laa am te fekk mu yor ci ñaar kooku natt leen tey buñ ko jiitaloon mu jiitañu maanaam Sénégal yépp nar a dëkk ci diirub juróomi at yoo xam ne ndekete ñun kiñ fal naru ñoo wax dëgg ci diirub juróomi at loolu lu garaaw la rax ci doole tamit kiñ ne moo tax assemblée nationale ak conseil constitutionnel jote moom itam ñaar yooyu la am kooku ñi siq yoon waroon nañoo def ak fu mu mën a nekk ñu bindal ko këyit woo xam ne dañuy ordonné fu ñu ko mën a fekk ci àdduna jàpp ko indi ndax daa wax lu dul dëgg aw askanu lëm loolu tubaab yi tuddee déclaration d'honneur maanaam kon kooku mbiram moom dañ ko waroon a jéem a lijjanti moom warutoon a dugal aw këyit ci assemblée ba mu jar di former ay commission d'enquête ndax moom ñépp la wax lu dul dëgg aw askanu lëm lu mat 17 millions wala lu ko jege kon jàpp naa ne njiitum réew mi wax dëgg nag ñu fal la fukki at ak ñaar ci fukki at ak ñaar yépp yaa ngi ñu ci teg lu ñu metti di ñu ci wax loo xam ne la ñuy wax ak la nga nar a def bokkut bu yàggutoo dara lu matagut at dem nga fi Touba ci dëkk bu tedd ba toog ak kilifa gi ba wax ci say kàddu dal di ne bu déwénee ak jàmm keneen mooy toog fii man li ma lay ñaan moom bu saa borom dogalee
lii wëy màggalu Tuubaa moom bay boo nga bañ faa teg sa tànk ndax boo fa demee looy wax te it ginnaaw yow fii nga toll mënoo wax lu dugg ci bopp nit ñi boo demee ba ca màggalu Tuubaa it la ngay wax mënut a dugg ci bopp nit ñi foofu nag jàpp naa ne moom ci jëm boppam war naa nekk as gor ndax am na discours am bu may yàgg daan teewlu mu naan man gor laa gor nag wax ko ci kàddu moo gën a yomb doon ko te jàpp naa ne lim ñu fi wax te demewut noona bari na lool lool ba jéggi dayo te aw nit buñ la falee bañ lay fal xooluñ askan wi nga bokk xooluñ waajur wi la jur xooluñ sam njàng ndax bu dem njàng am na ñu la fi ëppooni diplôme te faluñ leen dégg nga xooluñu it sabtaar ndax dàqoo nit ñi xooluñu it sa kattan ndax ëppoo doole nit ñi ca jamono bañ lay fal am na ko ànd ak yow koo xam ne bu ngeen jàmmar la woon ci jëflante da nga xam ne ëppoo doole jaam yàlla waaye dañ laa faloon ngir jàpp ne bu ñu dajalee suñuy doole jox la lañu ca bëgg daa nga ñu ko ca defal waaye nag fi ñu yóbbu nii kenn mustaxaar lu mel noonu ci yow man mii di wax 2012 ci ñi la joxoon aw carte ci la bokk kon li may wax danaa ci mat témoin jàpp naa ne nag buñ demee ba yegg foofa ginnaaw dañ laa dénkoon ci njëkk ak teraanga ngal la waay boo ñuy delloo lañ la dénkoon nag ñu ko delloo ci njëkk ak teraanga mu des nag ginnaaw bi rapport yi amee ba noppi xam naa si la dana ci laajaat ci loolu xëy na waaye mën naa ciy dugg sax benn yoon li xew ci réew mi yàq gi bakkan yi ci faatu mu am ay responsabilité nag yu si teewu nag loolu yeneen i laaj la waaye dama koy njëkk a tàmbalee ci yow say responsabilité réew mi lu fi man di xew responsabilité yi bu doon téeméer la juróom-ñeent fukki yi ak juróom-ñeent yépp ci say loxo la aju ndax dañoo dajale force yi ñu am yépp teg ko ci say loxo ca force yooyu ñu mën koo bennal man cee tudd police man cee tudd gendarmerie man cee tudd armée man cee tudd lu ne loo xam ne rek dees na ko jox njiital réew ngir dooleem gën a yokk balañ koy liggéeyloo mu man ko te ca force yooyu la ci gën a bari mooy dañoo dajale alal yépp teg ko ci sa loxo nga xam ne yow yaay saytu leen lu nekk fa mu war a dugg amoo lenn loo ñuy faye ci jamono bii ñu toll lu dul askan wi di génn di wane seen naqar ñu leen di faat ma dellu di la ñaanaat yow njiital réew mi delloo sil sa xel adduna du kër te it nguur dafa am bakkan dafay jeex te bu jeexee rek jeex na te it fii nga toll jàpp naa ne la waroon a gën a doon sa yitte mooy rafetal ndax wax dëgg yàlla askan wi nga ko séqal ñoom wax dëgg ñi ngi doon rafetal nag sa digg ak yow ndax def nga fi lu mata loo xam ne mat naa génn taxaw ne du fi amee ñu bàyyi noonu bu dul benn du ñaar say nit it wax nañ fi lu war a mën a tax aw askan génn taxaw nit ñi bàyyi mu sedd ndax askanu Sénégal nekkuñu askan woo xam ne gaaw nañoo fi teg fitna jëme ko ci aw nit rawate na nag koo xam ne réew moo xam ne man nga ne ñëpp ay mbokk la kon yow li nga waroon a gën a sàmm mooy mbokkoo gi nekk ci réew mi nga fexe ba bañ ko yàq jàmm ji nekk ci réew mi nga fexe ba bañ ko yàq Sénégal lam xamoon mooy pël ak séeréer fu ñu fekkante seen jàmm bari ndax séeréer bi dane ne ko maala moom pël bi ne ko maala moom ñu kaf reetaan kenn ku nekk daal di dem tukulóor ak joolaa noonu saraxule ak bambara noonu
ñépp nekk ay nit ñu am jàmm waaye ci sag ay ci lañu gisee lu aju ci wàllu xeet ñu di ko fi wax ba yegg ca péncum ndawi réew dama jàpp ne fi askan wi nga bokk ñu ci bare danañ la mere ci jëmm yu mel noonu seeni wax ndax gis nañ fi ku toog ne ñun askanu pulaar te du pël yépp moom mi ko wax tooñ na moroomi pëlam yi wax dëgg yàlla képp koo xam ne def nga naka suru noona rek nañu jël suñuy jeesi xoolal xeeti terme yooyu ñuy jëfandikoo lu ko gën a doy waar ba bu yàggutoo barki démb rekk ci mujj kenn ci say ministre génn di insulter benn fonction boo xam ne dafa am ay nit ñu ca nekk fam ko njëkk a tàmbalee nag nit yi daara yi la njëkk a jox seenu banque bi ñu war a toog nee na yee réew mi duñ bàyyi dongab daara di ko jiite te moo ne lu fi yàqu rek yéen a ko yàq yéen ñi nga xam ne nee ngeen yéen a jàng tubaab nee ngeen yéen a ci ami diplôme te la ci gën a metti mooy fu ngeen waxee waxu toj-toj fu ngeen waxee wax musiba fu ngeen waxee loxo dem gémmiñ te ab tib du ko fa yóbbu mbokk yi lu mel nii moo xew ci réew wax naa ko sànq ci ak ayam lañ tàmbalee gis maanaam bërëb sàngam sama titre foncier la barab sàngam sama titre foncier la maa ko moom maanaam lu tax nga wax ko mooy fi laa bokk te loolu Sénégal musta xam lool Abdou Diouf nekk na fi ba jóge fi da daan campagne fu ne la daan dem ci Sénégal Abdoulaye Wade noonu fu ne la daan dem waaye bu ñu demee ba bëgg a dugal ci mbirum politique mbirum xeet ak waaso su boobaa nag wax dëgg yàlla war nañ laa wax ne la monsieur le président arrêté li ngay def taxawandil ndax fi nga jëm baaxul Sénégal kenn ku ci nekk ci nun dangaa am responsabilité ci rafetal ndax nit ñi dañuy rafetal jëm ci yow waaye nag rawatina buñ la falee nga nekk njiital réew ñu boole doole yépp jox la boo jugoon tey yoon woo jaar kuñ fa fekk mu wàcc sa waajur sax bu doon dund buñ ko fa fekkee day wàcc kilifay diine yi li ñuy doon ay kilifay diine lépp boo leen juboon tey dañuy ànd ndax lan yow nit ñëpp nga fi toogal toogaloo fi aw xeet toogaloo fi aw askan toogaloo fi ab diine toogaloo fi ak kilifa toogaloo fi ab baadoola toogaloo yow ñëpp nga fi toogal ginnaaw ñëpp nga fi toogal nag ngal la waay yamaleel ñëpp te jox ñëpp seeni wàccuwaay wolof nag day wax ne làmmiñ bu waxut dëgg wax la ca des te yonent bi nee nag kalimatul xaq inda sultaanin jair maanaam kilifa guy jàng nga wax ko baatu dëgg maanaam bu ñuy wax dëgg ngoog te yow njiital réew mi wax dëgg yàlla yow Sénégal wàccoon ak yow doon nga fi ministre doon fi président assemblée jóge ci président assemblée nekk fi président de la république wax dëgg yàlla nag ci réew moo xam ne yow ñoo la fayal jàng nga jàng ba noppi jànge ci seeni école toog ci seeni banc jàng ci seeni université ñuy fay ay jàngalekat ñu lay jàngal wax dëgg yàlla li yàqu ci réew mi war nga cee bàyyi xel te ñaari fan yi li fi yàqu ñañ ko yàqal am na ci ñooñ loola lañ yoroon kot doon ca sutur yow imagineel nga war a jóge ci réew mi ak li nga fi jotoon a bàyyi ci ak ndóol li nga fi jotoon a bàyyi ci chômage bu metti maa ñàkkum xëy mu metti nga war fee jógewaat bëgg fee bàyyiwaat lu ko gën a piir yow xalaatoo kiñ yàqal palaasam wala ñu yàqal ko otoom bu muy dawal kooku tey ci yenn condition la war a nekk ëllëg mën naa xëy sax doonu bën di nekk ci mbedd
mën naa yor sax paakaam mën naa yor sax jeeseem ba kum yaakaar ne say poos daraa ngi ci mën na koo jëflante yow ngir nangu ko te moo ne ndeysaan defewu ko coobereem dañ ko toroxal ba cëgu ndara kàmm ci réew moo xam ne doxut ñëpp maase nañ xam ne réew mi doxut kon nag ñi ngi lay ñaan nga delloo si sa xel di ñaanit élection yi nga aj nga delloo si ko nit ñi dem wote ci jàmm ku yàlla fal ñu xam ne kooku la yàlla jiital ak kum mën a doon nag ndax réew mi kenn gënu fi kenn ba ne man rek maay falu ak koo mën a doon kenn gënu fi kenn nag ba ne man rek maay falu kenn rawu fi kenn bu doon am njàng képp du xam-xamu tubaab bii la ñuy développé am réew li koy développé dara jiituwu ca nga gëm réew mi loo bari xam-xam te li ngay def gëmoo ko réew mi mënut a dem fenn te yàlla dañoo nattoo nag ba ñu amee indépendance ba tey ñi nga xam ne ñoo ñuy jiite bu ñu dee ay sénégalais tamit du ñu 100% ndax 100% sénégalais dëgg-dëgg mooy koo xam ne lépp lu muy wax wala mu di ko def intérêt réew mi ak njariñal réew mi la cay jiital loolu nag wax dëgg yàlla gisuñu ko fi ginnaaw loolu lépp am na nag te amee noonu nii nga la waay demal ci jàmm boo noppee am nga fi kër demal nga tëdd fa ci jàmm bu la réew mi soxlawaatee ci la neen te sax yaakaaruma ko ndax jëfin yi moo ko mayewul xam naa ne bis boo nu abalee ci jàmm des na la gëj tudd ndax bayre bi bëreewut noonu tey cofeel gi sa digganteeg nit ñi tollu ni xam naa ne kuñ gaaw a fàtte ngay doon tey yéene woon nañ la lool nga jóge fi ci jàmm réew mi amaati luñ war a lijjanti ñu woo la nga ñëw waaye saw doxin wan nañu ne yow doo koy lijjanti dara saw doxin wan nañu ne dangaa lott ci lépp ginnaaw dangaa lott ci lépp nag wax dëgg yàlla demal rek ñun ñi nga xam ne yàlla dogal na lottagunu alal moom ñun ñoo ko mën a liggéey mais alal mënuñoo liggéey lañu ca gën a metti nag mooy bakkan yi ci faatu rek te loolu ab laaj la boo xam ne sib laxaat xam naa dina ci ñëw insha allah. ok jërëjëf sëriñ bi am naa ñoo ngi sant bu baax mu mel ni waxtaan yoon na solo lool muy mel ni duggoon nga ci responsabilité yi muy mel ni mbir mu am rek maanaam ku ci ay nit seq ko ku ci ne am nga ca responsabilité muy mel ni njiitum réew mi ñun ñoo ko fàlloon ndax fi mu ne ñun ñoo ko fa teg kon ñun xëy na ñun ñii askan wi ñun xëy na mbir mi mën naa am nañ ci responsabilité waaye it kilifa yi ndax Sénégal dafa am nu mu bindoo muy koo gis muy dox rek am na ci kilifa gu mu wékku waaw loolu it xam naa buñ ci mënee ñëw ci responsabilité xam naa ci kii rek incha allah. waaw jërëjëf ni ma ko waxee léegi rek moom moo ci ëpp ay responsabilité moom wax naa ci mbiram ba noppi mu des nag askan wi ndax adduna moom am ak ñàkk fi nekk ak dund ak dee nit da ngay dund baa nga dee waaye réew moo xam ne dundoo deewoo yàlla xam na ne fii ma toog li may sori sori nit dana jóge ba biir Thiès ñëw fekk ma fi ma toog ngir njël lum togg tey yàlla xam na ko dama koy dund lu baree bari ngir njël lum togg tey kon fu yëf yi metti rek fu yëf yi foo takk metti gi rek weesu na foofu kon nag jàpp naa ne moom moo ci ëpp ay responsabilité bu weesoo loolu nit ñi ci seen jëmmi bopp responsabilité yi ñu ci am weesuwut taxaw teem ndax nit mënoo koo fal jox ko li mu yelloo ci fal ga lépp ne ko lii lañ bëgg nga defal na ko te defalu la ko nit boo ko dénkee fukki dërëm mu war laa delloo lu nga ne ko boo ma koy delloo danga maa war a jox 2 fukk ngeen waxtu ba déggoo ca ngal la waaye bu demee ba war la koo delloo te mënu laa delloo 2 fukk na la joxaat sa fukk waaye bul ñu delloo juróom nag
ndax fukk lañ la joxoon boo ñu delloo juróom rek danga ñoo wàññ léegi nag dañuy defaat yeneen i effort ngir liggéeyaat yeneen i juróom ngir mën a tollaat ca fukki ya su ko defee ne soog a wutaat kuñ dénk mu war ñu yóbbu ci ñaar fukk ah askan wi nañ ci taxawal seen bopp taxaw gi nag du dajji du toj du xeex du xeex man damay wax ne nit ñi bu ñu defoon ak maas rek ñépp génn taxaw ci mbedd yi ñépp loolu benn signe ci àdduna bu gën a fort signe boobu amul maanaam tey bu ñu ne woon bi sàngam kenn ku nekk génnal sa buntu kër rek nga dox ba ci mbedd mu la gën a jege wala yoor wu mag wu la gën a jege nga sol salu weex taxaw bul yor xeer bul yor dara yow génnal taxaw rek su boobaa ña nga xam ne am nañ yéene génn sax waaye dañoo jàpp ne bu ñu génnee ñu gaañ leen wala ñu dóor leen i bali fetal comme ñi ñu rey démb ak bërki dem su boobaa ñoom ñëpp danañ mën a génn taxaw wane li leen naqari ci réew ndax nag aw askan kenn mënu leen a défier du caagi ne toj gi am wala yàq gi dañ cee d'accord waaye nit li ñu tuddee xurriyatu taabir muy liberté d'expression soo ko xañee yaa ko may liberté wu yàq nit da nga koy bàyyi muy wax li ko naqari buy wax li ko naqari rek am na kilifa gu mag gu daan wax ne nit li fi mi ngi wax rek maanaam yëggagut ci dayoo ba waaye li bon mooy danaa ko fi defe te doo ko fi waxe waaw su boobaa dañ naan la danga ko fi defee waaye duñ ko fi waxe waaye nag danañ ko fi jëfe mooy indi riposte bii am te jàpp naa ne moom it war na cee dellu si xelam bu baax askan wi it nañu bàyyi xel ci li ñuy yàq loolu dañ koy maanaam yàq gi moom ñun neexunu te it santaane wuñ ko digle wuñ ko waaye nag taxaw temm mu lañ digle taxaw temm ndax nit nag bu génnee taxaw ne lii moom a naqari yorut jeesi yorut paak yorut xeer yorut wuyat yorut dara wax dëgg yàlla ku ko sànni ku ko dóoru bal wala nga di ko sànni ko grenade lacrymogène sax dama ko jëlale wax dëgg yàlla yaa ko toll lii moom a naqari bàyyi ko mu wax li ko naqari su waxee li ko naqari te nga xam ne yow li mu wax nii dëgg la nga def ko loolu mooy li ñuy tuddee grandeur dëgg-dëgg waaye dama ko fiy defe te doo ko fi waxe kenn musta gis lu mel noonu ci kaw suuf réew mu tàkk rek danaa ko fi defee te doo ko fi waxe moo ko taal su weesoo population bi seen taxawaay bi ñu war a am balaa may jeexal ci ñoom sax ma yóbbante leen ab message ñoom population bi ci seen jëmmi bopp bu ñu juumati ci tànn lu am solo juum ci tànn mooy indi yii te it bu ñu tànnati nit ngir mer bu ñu tànnati nit ngir faj mer waaye bu ñuy tànn nañ xool koo xam ne lañ koy tànne danañu wóor nañu bu lépp dajewut ci moom it danañ ca am lu kawe suñ jot ndax nit moom lépp a mat yombut su ko defee nag ñu tànn ko teg ko ci kanam ne ko nag fii ngay jaar ba noppi topp ci ginnaawam te bañ koo fakkastal ndax juum ci tànn mooy indi xëccoo yu mel nii ak coow yu mel nii weesoo population bi nag muy kilifa yi boo nee kilifa yi moom danga cay mën a teg diine kilifa yi diine foofu nag wax fa dafa jafe lool ma teel cee attirer attention wu ñi seetaan wax fa daa jafe lool ndax la tax wax fa jafe dëkkal fa nit fu mu fa dëkkut dafa yomb wax fa nit tamit lu yëllut ci moom daa yomb moo tax wax fa jafe lool waaye nag les cay mën a wax moom ñépp danañ ko dégg danañ ko mën a dégg it nag mooy kilifa ak diine buñ koy wax ci àdduna kuy taxawu jullit ñi moo tax ñuy wax koo xam ne bu jullit ñi soxlaa mu génn taxaw bu wax jotee mu wax
ndax aw nit bu ñu leen dee toroxal ci mpénc coow la da nga koy yóbbuwaat ba fañ leen doon toroxale nga lijjantee ko foofa waaye toroxale nit ci mpénc te toroxal ja dëkk nga di ko lijjantee ci ay kër yow yaa saxal toroxal ja yaa bëgg mu sax kon ñi ngi ñaan kilifa yi dañu génn ci ruq yi sijaada yi baax na lool rakkaay yi baax na lool kaamil yi baax na lool waaye nag dimbali ab jullit ci aajo ju koy yokk ci dundam loolu lenn lu ko ëpp tiyaab amul ndax bu ñu fexe woon ba coow lii arrêté jàmm ñëw ci réew mi nit ñi danañ mën a doxi seeni soxla ci seen teeyug bakkan mën a xëy ci seeni barabu liggéeyukaay ci seen teeyug bakkan waaye natt leen fan yi bare na ñoo xam ne xëyu ñu dem seeni place ngir lan jàpp nañu ne waxtu wu nekk ay nit mën nañoo génn te bu ñu leen fa fekkee bu dee la ñuy jaay lu ñuy jëfandikoo la danañ leen fa jële dal di jël alal ji yóbbu te loolu mi ngi am ci réew mi ba barki démb rek bari na ay barab yu ñu toj jël fa lu dul jeex te loolu nag kilifa gu ci war a wax te waxoo ci masuliya la wala boog responsabilité la boo xam ne des koy laajante ëllëg léeg-léeg sax nga dégg ku bëgg a layal daan ne kilifa yi ñun ñoo nangu ñu yilifi ñu waaw ñoo ko nangu tam neex ñu lool nag nangu gi maanaam dañoo neex nanguwuñ ko rek ndax dañ ko sañ a bañ waaye dañ koo nangu ba noppi nangu gi neex ñu waaye nag adduna bi wala boog réew mi kilifa yeeg donga yi ñoo ko séq bu dutoon ak kilifa yi donga yi seenu doxin du rafet waaye bu dutoon ak donga yi kilifa yi seenu toogaay du jekk ñaar nag bu ñu séqee mbir ma lu ca xew warees naa toog lijjanti ko te loolu mooy dëgg su boobaa nag dana bari ay interprétation nit ku nekk ak na mu koy gisee kii dana ne bari na ñu jàpp ne kilifa yi dañ leen a neexal ba tax ñu noppi bari na ñu jàpp ne kilifa yi dañoo ànd ci mbir mi ba tax ñu noppi waaye ak lum ci mën a doon dëgg moom deesu ko wutal frontière buñ ko yemale mbir moom mën nga caa ànd mu jubu la waaye nag lum la jubu fa ëpp ca mbooloo ma lañ jëm waaye la lislaam digle ca foofa mooy nga jëm sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñépp léeg-léeg daan na wax lenn ci saxaaba yi ne ko ndax wax yu bu la yàlla xamal la wala sa xalaat la su dee xalaatam la mu wax leen ko ñoom it ñu am ci xalaat bu dee lu yàlla wax la nag lañ cay teg mooy sami'na wa ata'na kon nag kilifa yi nañu xam ne ñi ciy ñàkk seeni bakkan seeni dongo lañu ñooy dongo ya daan dem ca tool ya ñooy dongo ya daan bale kër sëñ ba ñooy dongo yi wuy ji màggal yi ñooy dongo yi wuy ji gàmm yi gannaaw nag kër sëñ ba lu fa set ak lu fa jag dongo ya fay ñëw ak ya fa nekk ñoo ko fa def wax dëgg buñ demee ba jamono dongo yi soxla ndax ku ci doonu taalibe murit taalibe tijaan nga te ñoom ñëpp ay kilifay diine lañ leen di woowee te it bañuñu ko ndax ca diine lañuy yëngu kon jàpp naa suñu demee ba réew mi toll fii war nañoo yëkkati seeni kàddu ndax seeni kàddu nag dana tax nit ñi mën a noppalu dama koy wax ci samay wax lu bari man mii toog di wax sama kilifa bopp gi nga xam ne awma lu dul moom su ma xamoon fa mu féete ci mbir mi dootuma sonn ndax damay daal di jawali foofu rek noppal saa bopp xam ne saa kilifa bopp gi ma bëgg mu yilif ma man moo tànn fi mu féete ginnaaw maa bëgg mu yilif ma nag sa kilifa boo bëggee mu yilif la fu mu tànn féete fa tànnal féete foofa ndax loolu mooy si njiglaay
waaye nag bu mbir yi leerut ñu mel ne man dañuy tañaxu rek te tañaxu moom tëñëx rek lay ci lay mujj kuy tañaxu moom day dem ba yàgg mu di tëñëx ci dara rek kon jàpp naa ne buñ ñu dimbali woon ñu xam fañ ci féete danañ ñu noppal lool te it ñoom it danañ noppal waaye nag moo am ay sew-sew yu ne ci biir yu mat a jàngat muy adduna bi léegi daa ubbeeku te dégg naa ci boroom xam-xam bu mag muy nettali wax ne am na kilifa gu mag gu wax ne li banki tànk bënkutum xel nit mën naa toog ci yow banki tànkam sëgg yoorug doxam ci suuf ba sax ay bëtam ñemewu laa xool waaye xel mi moom mënoo ko tënk loo def jàpp ne xamu ko la nga nëbbu ca biir la nga def la gën a xam ca la nga def kon nag ànd bi bu ñu ci naxante donga yi nañu ànd ak sëñ bi nañu war a ànd ak moom waaye sëriñ si tamit muy kilifa yi tamit nañu ànd ak donga yi nañu war a ànd. bismillah jërëjëf sëriñ bi ñoo ngi santaat bu baax ci leeral yi kon xam naa fi ñuy tëjee rek mooy muy mel ni bi yëngu-yëngu yu amee borom réew mi def na fi ay wax yu mujj mooy yu mujj génn fan yi muy mel ne ñoo ngi doon xaar lu mel ne apaisement maanaam ñu indi dal wax dal ndax woote na dialogue muy mel ni loolu ñoo ngi doon njort mu indi ak dal ak yu mel noonu daal waaye mel na ne ni mu waxee daal am na yeneen yu mu junj waaw yoo xam ne xëy na mën naa indi ay ñàq rek yu ni dem xam naa loolu bañ ci mënoon a yor incha allah. waaw su ma déggee li nga bëgg a laaj da xëy na mooy vidéo yi nga xam ne fi lay wax ne acteurs politiques yi nañu def attention ndax am na d'autres pouvoir yoo xam ne mën nañ ñëw taxaw seen place loolu nag jàngat yi mën naa bari bu ci njëkk mooy rek maanaam moom santas daa nekk mbiram santas di santas ay nit xam nga bu fekkente ne acteurs politiques yi nekk nañ ñu ragal man jàpp naa ne li fi xew ci réew mi yëpp la muy junj mooy ña muy junj ne armée bi dañ pour ñu jël pouvoir bi yooyu li xew ci réew mi yëpp bu armée bi doon jël pouvoir bi jàpp naa ne nëgë ne waroon naa fekk mu jël ko bu yàgg wala fan yee gis naa koy laaj ndax ñun armée républicain lañ yor gis naa ko koy laaj loolu ab laaj la boo xam ne ñi nga xam ne am nañu xam-xam ci ñooñu war nañu ci indil ay leeral nag jàpp naa ne daal ba ci njëkk mooy santas la bëgg jëmale ko ci santas la bëgg jëmale ko ci way politique yi nga xam ne ñoom la seqal làng gi ngir xëy na ñu reculer deltu gannaaw wala ñu bàyyee ko yëf yi mu sedd ci loxoom ma koy wax ne ko nag bu fekkee santas jublu du jàll ndax loolu mënta nekk ñaareel ba it bu fekkente ne dafa am lum digaaleeg ña war a taxawu loola te bokk ci biir armée ba tax mu jàpp ne xëy na lam ci wax la mu jëfandikoo sax dafa xaw a kii mooy su ñoom buñ jëlee pouvoir bi ñëppay perte bu ñëpp perte moom yow yaa ciy gën a perte moom ndax su fekkente ne armée bi ñu yor nee nañ armée républicain la armée fu mu jëlee pouvoir mbooleem ay rëq-rëq yoo xam ne nguur gi mu jëlee pouvoir bi def na ko fi ak ya ko jiitu woon sax am nañ ñoom ay prérogative fu mën a saytu loolu lépp te jàpp naa ne yow moom bu ñu la saytoo bu soobee yàlla da nga tàbbi géej xam naa ne foofu la saw wayeg saw wayu askan ak say mbokk fa lay jeexe moom nit ñi fàtte leen benn yoon te du tey ñi ngi ko doon xëccool moom defaguñ fi luñ ne ni defee dara te it képp ko fi jàppoon ci ay politique armée ñoom ci dëgg la ñuy dox buñ dee armée républicaine nag laa wax ñoom ci dëgg la ñuy dox képp kuñ jàppoon ci ngir politique képp
ñoom dossiers yi lépp a ngi ci seeni loxo su boobaa dañ koy daal di seere ci lu gaaw ñi ñuy bàyyi ñu bàyyi leen ñi ñuy ndàmpaay ñu ndàmpaay leen yi fi féeti boor suñ dee armée républicaine te bàyyi xel kon jàpp naa ne di wax yu mel noonu ci fii dégâts yi toll ci réew mi en tant que njiitum réew war naa bàyyi xel yooyu mbirum santas daal jàpp naa ne fi mu toll nii yëf yi laaju ko santas defoon na ko fi ci dialogue bu njëkk ba ne ku ñëw dialogue baax na ku ñëwutit sa affaire la mu mel ne xëy na dafa am ñu mu bëgg a waxal waaye loolu lépp taxu ñoo jóg waaye li ñu ci gën a intéressé rek mooy njiitum réew du dox ci ay santas njiitum réew du dox ci ay complot jëme ko ci aw askanam njiitum réew du def luy toroxal aw askanam njiitum réew du def loo xam ne day tax aw askanam di ko mere wala ñu gën koo mere sax laay wax jàpp naa ne yooyu bu mu ci man di doon ci yooyu ay jàngat la manees na ko cee am kon nag ñoo ngi koy ñaan na delloo si xelam adduna ñu ko ëppoon doole dong nga fi nekkoon ñu ko ëppoon ay pouvoir am na ci président boo xam ne nee nañu demoon nañ ba daanaka la ëpp ci population bi ci arme bi lañ bokkoon te boo ko suñ boroom bëggee daaneel ñam jàppoon ne ñoo ko mën a aar ñoo ko fa jëlee moo tax buñ la dénkee doole jiñ la dénk waxuñ la nga di ci xeex ñi la ko dénk dañ laa wax bu ñu kenn naree lor ku jóge ca biti jëlal doole jiñ la dénk nga défendre doole jiñ la dénk dañ laa wax ne la ndóol gi nekk ci réew mi fexeel ba mu wàññeeku doole jiñ la dénk dañ laa wax ne la insécurité bi nekk ci réew mi fexeel mu jug fi doole jiñ la dénk dañ laa wax ne la lu aju ci wàllu yoon na ca ñëpp yam buñ ca wut ku ñu cay féetale kaw ak ku ñu cay féetale suuf doole jiñ la dénk dañ laa wax ne la ger gi nekk ci réew mi nañ ko taxawandil nañ ko arrêté mu jeex benn yoon doole jiñ la dénk dañ laa wax ne la suñu njàngum réew nañ ko yokk classe yi yokk école yi yombalal nit ñi njàng mi am na ci dëkki kaw yi ñoo xam ne dañuy dox ay kilomètres ngir jàngi yooyu mën naa dakk suñu doolee réew jiñ la dénk dañ laa wax ne la lu dëkk sori te am ay koom-koom yu fay jóge wala ay koom-koom di fa dem dañ defar tëli yi ba mu jekk suñu doolee réew dañ la ko dénk ngir wax la ne la fexeel ba nit ñi réew mi ak lu mën a xew li ñuy dunde ci réew mi nañ koy bay di ko fi dunde di ko fi jëfandikoo suñu doolee réew dañ la ko dénk ngir bu ñu feebaree mën a faj suñu doolee réew dénkuñ la ko ngir nga di ñu ci not wala nga di ñu ci jox suñu toroxal ba kenn dootu ñemee wax dem nañ ba yegg foo xam ne sax kuy wax da ngay segg li ngay wax wala say mbokk naan la dañ lay jàpp dañ lay tëj kuy wax li nga war a wax buñ la ca tëjee mooy wane ne réew moomu amatul yoon amatul loi wax li nga war a wax ne nangam ji jaaduwut ñu ne la dañ lay tëj wala buñ lay déggee ngay wax sax ñëpp dar seeni gimiñ ne danañ ko tëj te mbooleem kuñ fi mos wax daañ ko tëj jàpp nga ko tëj kon liñ lay tuumaal day daal di mujjee nekk dëgg nit tamit wolof di wax ne ku boot bukki xaj baw la mënoo jiite 17 millions sénégalais ñëpp maase ànd ak yow yàlla mi ñu sàkk ñëpp maase wuñ ko gëm te man bu ko neexoon tey fii may wax balaa kàddu gee daanu adduna bépp raaf am na doole jooju am na sañ-sañ boobu waaye taxul nag doole ji mu yor mu di ko jëfandikoo nu mu ko neexee moom ci ay waxtu ci ay coobare lay dox ak lu ko soob waaye nag dooleem moom yàlla xajut ci jàmm yi wala Sëñ Tuubaa suñu yaakaari tey ak ëllëg ci xasiid ak Matlabu Sifaay ma nga fay layal jaami yàlla yi di wax ne fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad bu ñu la moyee dañoo sàggan rek waaye bokkaari wuñu la kenn wa innahum abdaanuhum laa taqdiru ala balaika seen yaram yi attanu sa musiba yi
ndax dañoo doyee daan ne qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaak seen xol yi maanaam fu ñu mën a jëm na nga xam ne jàmm ju bari doo nga tax ñu jëm fa waaye nag seen xol yi moom ku ko xar dëgg-dëgg yow yàlla yow képp lañ cay fekk waaye lakinnama talazzuzul jawaarixi afdaahumoo li aqbahi alxabaa'ih maam bànneexub cër yi moo leen dugal rek ci ñuy dugg ci ay caaxaan di def lu ñu wër sa def gannaaw nag yàlla mi yor dooleem moom jëfandikoo wut doole jooju ci jàmm ñi yow nga xam ne dañoo boole ay doole dénk la wax dëgg yàlla nag war ngaa mën a woyofal ci nit ñi war a jàmmal nit ñi may leen jàmm diir bañ la faloon jeex na demal ci jàmm ma ciy profité ci loolu nag di gërëm kilifay diine yi nga xam ne gis naa ci seeni taxawaay maa ngi ciy siifur sëriñ Amsam Sëñ Abdou Lahad sëriñ Sidi Sëñ Abdou Khadir leen fi yàlla yàggal ak lenn ci ay kilifay diine yu bari ñoo xam ne ñii wax nañ ñu dégg leen ñii waxuñ ñu dégg leen wax ala kulli xaal am nañ ca lu leen naqari ba gis naa sax leetar boo xam ne ay boroomi xam-xam ci dëkk bu tedd ba di Touba ay kàngam ay universitaire yu mag bind ko jëmale ko ci moom ngir wax ko ne ko na deltu ginnaaw te respecté calendrier républicain bi datu élection yi dañ ko jàppoon nit ñëpp doon xaar waxtu wa ñëw la tax nag nga ne danga koy fomb loola yaa ko xam waaye xam naa ne daal moom li nga teg ci loxol nit ñi moom dëgërut loolu moom dëgërut te it nit ñi nanguwuñ ko ba coow li fi nekk yépp looloo ko andi nit ñi kenn du leen tànnal ku leen di jiite dañ leen bàyyi ñu tànnal ko seen bopp beneen doy buñ ko tànnee boo liggéey luñ ca mën a gis soo waa dañ ko muñ ndax yow bi ñu la tànnee lañ gisoon ci yow lépp doon nañ ko muñ ba yegg si fii kon nag ngalawaay dañ ñuy bàyyi ñu tànn keneen buñ ca gisee lu ñu metti tamit ñu fas yéene ko muñ rek xam ne ñun ñoo am jafe-jafe tànn waaye bul ñu wutal nag koo ñuy tànnal ndax su boobaa du ko jig moom du jig réew mi te yow mi ko tànn yi du la jig kon bàyyi nit suñ sago ñu am suñu liberté ci tànn ku ñu sopp askan wi yépp tànn ku leen sopp su boobaa jàmm dëkk bi dina am jàmm ndax nit bu tànnee ki ko war a jiite rek dana ko jàppale ca dox ba waaye boo ko tànnelee ku ko war a jiite te amu ci pexe dana ko wut fu mu ko gàllankoor te jàpp naa ne réew mi nag ngal la waay président li nga fi war a defar bari na li nga fi war a defar romb na loolu jàpp naa ne nag kon jéem a góorgóorlu ca loola fexe ba loola jag moo gën fuuf di aji élection ak ba noppi di jël wax yoo xam ne di ko teg ci loxo nit ñi te la ngay wax dëgg yàlla xel mu sell xel mu laab xel muy nangu dëgg mu koy nangu xaw ma ko te jàpp naa ne ku ci noppi it dangaa dem ba amoo pexe ci wax nga noppi ci waaye jàpp naa ne doo ca mën a d'accord nag ndax daa am loo xam ne mi ngi am te mënatut a wéy la mënatut a wéy mooy lan aw nit wu ma tut fukki nit waa téeméeri nit bëgg nekk ci kaw bopp fukki million juróom wala juróom-ñaar di lekk la ñooña war a lekk di naan lañ war a naan di tëdd fañ war a tëdd di war lañ war a war loolu moom jeex na te it ak ku fi mën a toog ak koo mën a doon maanaam réew moom da nga ko gouverner ci ni ko Sénégal yi bëggee loolu mooy dëgg même moom mii ñuy wax sax moom na dem abal ñu ci jàmm waaye buñ ko fi bàyyiwaatoon mu toog fii li Sénégal yi bëgg leen loolu mooy dëgg la ca desit mooy Afrique moo weesu ñuy dox ci waawe ay tubaab loolu Afrique da ko weesu tey réew yi ñu soriwut dara bërki démb seetaan naa benn documentaire ci mel ni réew moo xam ne wax nañu ne fi mu ne ñi ngi tàmbali di liggéey ci wàllu nu ñuy defaree téléphone ak nu ñuy fexe ba di defar ay panneau solaire muy Burkina Faso gi lu leen ko may dañoo xëcc seen liberté ba téyel ko seen bopp tant que ñi ngi doon langaamu ci loxol tubaab yi duñ mos a dépassé bu ñu soxlaa 1000 milliards dem tubaab yi jox leen ba noppi jox la ko sàkkal la foo koy def ne de fii nga koy def te doo sañ a bañ waaye bañ demee ba moom jël seen bopp seen liberté bopp téyel ko seen bopp lañ bëgg a def ñu ngi koy def nañ waxante dëgg
aw xeet mënuñoo avancer ci ay idée jàmbur. nit ñu nekk la leen di yokk la leen di avancer loo suñ borom ci ñoom la ko denc waaye boo fa bàyyee la suñ borom denc ci yow di wuti lam denc ci keneen même boo jëlee lam denc ci keneen it yow du tax nga yokk ca kooka ngay yokk waaye doo ci yokk yow. seet ko ci làkk wi ñu yor ay tubaab dong lañ ñu jural tubaab yoo xam ne fii la ñuy taxaw di saaga nit yi daara yi tubaab yoo xam ne fii la ñuy taxaw di saaga jaaykatu ganaar te moo ne moom jaaykatu ganaar bi muy saaga ak di ko tuutal jaaykatu ganaar boobu mi ngi fay ay emploi lu mu gàtt-gàtt lu ma 2000 personnes te moom fayut dara ba tey jii may waxee dañ koy fay sénégalais yi ñoo koy fay moom fayut kenn amul lenn lu mu taxawal ku muy fay dara. sëriñ daara yi ñuy wax yi muy saaga ak di leen wax lu ñaaw di wax ne duñ fi doon njiitum réew lu fi baax rek sëriñ daara yi la génne ñoo fiy jàngal nit ba mu mokkal alxuraan jàngal fi nit ba mu am xam-xamu diine ba ku jëflante moom ci jikko naw yar fi nit ba moom yi bu amoon ngénte du ko tuddal boppam buñ ko woon kay jullee néew du ko def ndax xamu ko kon ñoom nañu respecté nit ñi moomuñ sénégalais yi te nag ñoom dañuy yàqal njiitum réew mi rek consort googu ñu mel ne ñoom ak ña ko jiitu woon ñoom ku leen wax dëgg yàlla nag am na jëmm yoo xam ne nag boo doyee dee ba tànn leen di leen jox ay poste ministériel yi gën a mag wax dëgg lu la dal yaa ko teg sa bopp lu la dal rek yaa ko teg sa bopp ndax nit koo xam ne amul ngor amul dignité nit koo xam ne xamoo ko kenn ku baax maam doo gis ak kenn nit ku baax li may wax ni seetlu leen ko ñi gën a doy waar ci ñi ànd ak président di liggéey am na ci ñoo xam ne doo leen gis ak ku baax nit nag boo ko du gis ak ku baax baaxut nit boo ko du gis ak nit ku baax rek baaxut ndax fa kullu qarinin bil muqaarini yaqtadi nit ki muy lënkalool rek kooko lay yor aw melokaan al mar'u ala diini xalidihi nit moom ni xaritam mel rek noonu la mel kuy ànd ak saay-saay fu ñuy limee saay-saay yi nañ la ca boole waaye kuy ànd ak nit ñu baax ñi fu ñuy limee ku baax nañ tàmbale ci yow loolu mooy dëgg kon loolu rek lañ bëggoon a andi ay leeral li aju ci wàllu réew mi ñu ngi jéggalu kàddu yi li ci jub ñoo xam ne lu baax lañ bëggoon a wax lu ci dëng it ñi ngi ñaan ñëpp ñu jéggal ko xam ne doomu adama matul te it nekkunu fi ngir far jëm ci kenn loolu moom lu ñu nit xamadi ci suñuy position yi ñuy défendre mooy li intéressé seen réew mi waaye Masamba taxuñoo jug ma dem ba taxuñoo jug kilifa ak réew mi daal na xam ne ñun réew mi moo ñu yitteel askanu Sénégal réew mi leen yitteel wax dëgg nag bu ñu demee ba nappkat yi di jooy ñay bay di jooy ndax ña ngee nangu seeni suuf ci teguñ ko fenn nappkat yi di jooy ba buñ duggee am na fu ñuy toll ci géej gi ñu leen di sox ay bali fetal ak di leen interdit ñu yegg fa dem ba ci léeg-léeg nga dégg nappkat bu ñu rey ci géej gi wax dëgg yàlla Sénégal waroon naa weesu foofu léegi ni waroon naa fekk nappkat yi ñu wutal leen ay gaal yu baax réew mi di am jën waaye buñ demee ba réewum Sénégal jën ju baax moo fi gën a seer ndawal te ñu am géej gu toll nii waras naa laaj nag ñi ko jiite ana suñ jën yi fuñ ko yóbbu suñ demee ba réewum Sénégal suuf suñ am ni mu yaatoo ndox mi ni mu baree mënuñoo am ceeb bu doy bu ndaw ko ndaay di jëfandikoo mënuñoo am dugub ju ñuy defaree cereekub laax cereeg laax léegi sax daanaka ku doon boos dëgg moo koy jëfandikoo ndax dugub daa seer kenn mënu koo jënd jëlal naa nag lujum yi nga xam ne nit ñaa ngi koy jënd ca marché ba bu ñëwee ba réew mi bidongub diwlin mënoo koo am ci lu yées 4 junni ñu ne réew maa ngi dox ak 4 junni ni mu baree loolu wax dëgg yàlla buñ nee ba toll foofu nag yow fii lañ la doon xaar nga régleel ñu jafe-jafe yii nun damay jàpp ne Sénégal ki ko war a defar dëgg-dëgg priorité mooy fexe ba dund gi yomb ndax nit ñi bu ñuy lekk di naan te li ñuy lekk di yomb ci ñoom di jàppandi ci ñoom aw ay dina fi jafe ndax koo bëgg a xeexloo mun la sawaay maa ngi lekk maa ngi naan waaye réew moo xam ne lekkoo naanoo
ndox facture ndox yaa ngi seer bay bëgg a dee facture électricité bi ne ko dannu ma dëgg yàlla nag ñu xëy bis andil ñu fi ay woyofal ñu ne day woyof tey la gën a diis lu baax léegi lan moo fi baax laa bëgg nu wax la ko njiitum réew mi fii lañ la doon xaar ci jafe-jafe yi askan wi dund lañ la doon xaar jël la naa nag yeneen problème yu ndaw yi ci des problème mu transport baa ngi fi ba léegi ger jugugu fi ger jugugu ci réew te li may wax ñi yëngu ci secteur transport dégg naa fii bis kenn ci ñoom ñu ko wax góor a xuma mu ci indi ay leeral yu am solo ci diggante safoor seeg alkaati yi taxaw ci kaw tali yi nan ngay mën a arrêté nit mu jëlu 1000 baaw 2000 banque ko ci lim lay jox nga lemmarti jël delloo ko ay kayitam tam wóor la ni la oto bi mu yor nii amul sécurité sëf na ci lum ci wër te sëf nga bàyyi ko mu jàll suñu fexe woon ba ku ñu jàpp ci lu dul yoon lañ lay bindal nga dem fay ko ci keesu réew mi dana dellusiwaat ci réew mi te yow boobaa des na la yar ndax bu ëllëgee dootoo ko defaat waaye mbir mi kenn mënut a wax lépp ba dawaa jàpp ne nag xaaruñ ko woon ci di galgal ay acteurs politiques xaaruñ ko woon ci di bàyyi réew mi ci situation yi mu nekk nit ñi di xeex ak xuloo damay wax ne nag bu amee lu mu yàq moom lu mu yàq ci réew mi la ci gën a doy waar bu doon alal sax ñoo xam ne alal mën nañ ko liggéey waaye président pas-pas yi nga féewale moo bari te loolu murid yeeg tijaan yi laay wax laay lancer message boobu ñu def ci attention nguur si bokk na ci ay liggéeyam wala lim fi def maam féewale pas-pas ginnaaw bi mu féewalee xeet yi ba pare waaw daa féewale ay pas-pas suñu demee ba am murid mën a taxaw défier ay kilifaam lu kenn musta xalaat ci kaw suuf te loolu maanaam yàquteeg pas-pas la te daa bokk ci lim fi liggéey bu ñu demee ba ab tijaan mën a défier waxi kilifaam daa bokk ci lim fi liggéey ci réew mi te loolu wax dëgg nag moom nañu abal ci jàmm ñu xeex ko mu jóge fi ci jàmm nag ñu delluwaat téyewaat suñu taalibe téyewaat suñu pas-pas téyewaat suñu diine téyewaat suñu ngor ak suñu fulla ak suñu fayda te fas yéene nag jël réew mi ñu defar ko kon mbokk yi lii rek lañ bëggoon a laayenti biir ci ay kàddu mu jëm ci réew mi ñun ñëpp ñu bokk ko xam ne yàlla moom lii rek la bëgg ci jàmm ñi bu ñu gisee dëgg wax ko bu ñu gisee caaxaan wax ko ñi ciy profitoo nag di wax ne na ñëpp amuk dal te xam ne réew mi moom ak lu mën a xew dana nekk ci jàmm te it lu coow li bari réew mi moom dina defaru ci nii wala ci naa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi alhamdulillahi karim zilminan ala sighali bi furudin wa sunan alhamdulillahi karim zilminan ala sighali bi furudin wa sunan